يزورك مني Serigne Elimane ñoo ngi lay ziaré di la ñaanal jamm talibé Serigne Dame Abdourahmane Lo talibé Serigne Mountakha Bassirou bàyyi yëppam bàyyi ñëppam bàyyi féppam ne mu nga jëm ca daara si Mountakha Bassirou yàlla dogal na moom it ba mu fi ñëwee ba léegi luy yëngu ci kër gi rek mu ngi ci luy yëngu ci dëkk bi mu ngi ci lu sëñ bi woote mu nga ca dafa yemale kër Serigne Dame Abdourahmane Lo ak kër ëttub sëñ Mountakha bi muy benn xàmmeewu leen kon sëñ Elimane ñoo ngi lay jox kàddu gi nga wax ci mbooloo meeg liggéey bi noo ko gisee. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax dem mbégte ak kontaan bi nag bu baax a baax liggéey bi nga xamante ni moom la sëriñ bi woote tey di Cheikh Mamadou Bassirou moom Cheikh Mamadou Mountakha ñëw fii di fetal dëkk bi ngir fas. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna Ndeye Sadio ñu ngi lay nuyu di leen ziar bu baax mel na ne yéen a ngi fii ci Touba Mboul di fi amal ab set setal doon leen bëggoon a laaj ay kàddu yu ndaw yu néew rek naka ngeen gisee liggéey bi nga xamante ni moom la ngeen war tey xalifa général war a ñëw fii ci Touba Mboul. fii ci Touba Mboul ànd ko ak mboolem murid yi ak fépp ab jullit nekk rek ñu ñëw fii ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy amal fii ci dëkk bi di ko setal dëkk bi ngan gi nag murid yëpp moom bu egsee ci heure bi seen xel dina dem ci Sëñ Mountakha seen xel yëpp ci Sëñ Mountakha rek lay dem moo tax saa bu ñu egsee fii dañuy fas yéene nàmmaat suñu xol yi defaraat suñu jukko yi defaraat suñu jëmm yi xam nañ ne am nañ gan goo xamante ni gan bu mag bu tedd bu rëy moo ñëw fii ci Touba Mboul diñuy gana si. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziaraat bu baax mel na ne ñu ngi fii ci kër sëñ Bassirou Mbackeem sëñ Abibou gars yi di amal liggéey bi di waajal ngan gi nga xamante ni moom lañ Sëñ Mountakha di amal fii ci Touba Mboul mbokki taal bi yëpp ndaje fii ñëw di set setal barab bi suñ mbokki deppee ak waa Lumé nag nukkuwel ak ñëpp xëy daje fii ci Touba Mboul di set setal barab bi ñu tase ak benn jëwriñ ñu ko suñu alaaji ñang fas yéen laaj ko ci ay kàddu yu gàtt yu néew rek nan la ñëwee fii ci bis bi pour waajal ngan gi naka ngeen ci tax loolu nag yàgg nañ koo def ni comme ni ko daal waxee léegi su ma jumul ren la juróomeel bi ci at ñu 5e édition ñu sëñ bi ñëw fii ba mu toogee ba léegi kon nañ ñaan yàlla ñu gën a wér gën a yokk gën a man yàgg ñëw fii ci Touba Mboul di ñu fi fekk. dañ ko war a setal ba mu set ba bu ñuy kontaan. dëgg yàlla. ci ma kii wala rek. waaw ca kaw ca kanam. ca kaw ca kanam ñaan yàlla rek yàlla may ko fan bu ak wér gu yaram. ndax bu yokkoo rek ñu yokk. ngan gi moom yéen waa Touba Mboul ak tund wi dëkk fii naka ngeen gisee ngan gi ak chaque année Sëñ Mountakha xalifa général jógee Touba. Touba Mboul ak Darou Salam si ñun rek ñoo mën a am ñoo fi am sëñ bi bàyyi ay yitteem ñu fekk si ñu am ci ñun ay bis yu del nekk koog ñun muy ab dëkkam ñun ñu nekk ci juddoo fi yaroo fi naka ngeen gisee lu toll liggéey bu toll noonu ngan gi moom wax dëgg yàlla jàmm laa ci gis ndax xam naa kii wala ngi ci keneen la ngi ci waaw sëñ bi bu ñëwee moom dañoo war a liggéey jox gan yi ñëw di leen berndeel di leen jox lépp liggéey dëkk ba mu set ndax bu gan yi ñëwee mën a kontaan jërëjëf Sarka biñu dikkee seen bët di yow ak seen xel di gis di jàpp ñaan nañ yàlla képp koo xam ne dikk nga ci dëkk bi dara du la fa tax lu dul ay xéewal rek moo la fi toppee علي تسليما كريم الهمدا قراهتي قلب الشطيبت وبمكاره لخير شابت يطلع خير حال من قدمه علي في مثير أنني للمصطفى وجدت مالي هذا kon nañ am pas-pas bi nekk ci liggéey ba mu jeex sàkk buñ paree ànd dem ci kanamu Sëñ Bassirou Mbacke mu Sëñ Mountakha mu yeewu ñu fas yéene waajal ngan gi incha allah rabbi ñaan yàlla ngan gi agsi ci jàmm ci barke Sëñ Touba yoonu jàmm képp koo xamante ni am nga yéene ñëw yàlla suñu borom indi ci jàmm delluwaat la ci jàmm amiin wax dëkkub Serigne Touba xam ne mënu
mën a ñàkk ay maktab moo tax Serigne Bassirou Mbacké jàmbaar l'islam indi leen maktabatul maariful muridiyya li ngeen di soxla ci ay téere yëpp man ngeen ko wutee ji maktabatul maariful muridiyya maktabatul maariful muridiyya am nañu ay kaamil alquran ay téere xam-xam ay xasaay di Cheikh Ahmadou Bamba am nañu ay parfum yu neex a neex a neex am nañu ay cuuraay yu neex am nañu ay jàllaabi yu rafet ay jàllaabi yu góor ak jàllaabi yu jigéen am nañu itam ay dàll ay mbaxana ay jaaro ay xeeti kurus ay sajaada ak mboolem yi ngeen di soxlawoo ci ay maktab man ngeen ko wute ji ci maktabatul maariful muridiyya yow mi photocopie moo xam duruwaar wala en couleur man ngaa dem ci maktabatul maariful muridiyya maktabatul maariful muridiyya nag mi ngi fii ci Touba te liñ juga Kébé ñaari étage digganteem ak jumaa ji mi ngi toll ci 500 mètres boo bëggee jokkoo ak ñoom man nga jokkoo ak ñoom ci 77 759 54 54 wala 76 026 42 42 wala 33 978 54 هديت به ربا كريما مكرما وخان الهدى والحق والبر والتقى جزائي على المولى بربي سوي الفراق